أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من ندين زيار بابا من بار حق تنين بار ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala wala ñu baal wala ñu defal tawfiq ak taysir kon ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy tazawudu sigar ila jinaanillahi dil anhar di téereb cheikhna ahmadul xadim di jàngale wàllu tawxiid fiq tasawuf wala iman islam ihsan tey nag ñuy ñëw ci bunt boo xam ne bunt bu am solo la muy jàngale naka la ñuy faye li la ilimaan rawee boo ñëwee fekk ilimaan raw la bu ilimaan sëlmalee loolu mu la rawee rakkaa yooyu mu la rawee muy benn wala ñaar wala ñett naka nga koy faye ilimaan nag moom benn rakkaa la mën a rawee wala ñaar wala ñett voilà parce que bu la rawee ñeent moom loolu mooy bokkoo ci julli gi voilà julli moom benn mu rawee la benn comme suba benn mu rawee la ñaar comme lu mel ne timis wala benn mu rawee la ñett comme tisbaar wala taksaan wala gee léegi nag bu la rawee noonu yi naka nga koy fayee insha allah moom lay jàngale ci téere bi dana indi suba tisbaar taksaan timis gee julli gu ne dana ko indi ak bu la ca rawee naka nga koy fayee ci benn rakka wala ñaar wala ñett kon bu ko defee ñuy wéy di abonné bu baax a baax tey partagé tey aimé incha allah dana ci am solo mu ne faslun leeb teqale la fii kayfiyati qadaa ima ci melaw fay la nga xam ne faat na mooy raw na xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan nee na kon bunt bi dafiy jàngale naka ngay faye li nga xam ne moom la ilimaan rawe gannaaw bu ilimaan sëlmale tax mu ne fii kayfiyati qadaa ima ci melaw fay la nga xam ne dégg nga maanaam faat na xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan léegi dangaa topp ci gannaaw ilimaan raw la loolee nga xam ne moo la faat fekke woo ko naka nga koy faye kon loolu lay jàngale ci bunt bi insha allah aw jib waralal alal maamuumi ci maamuum an yaqdiya mu fay maa la nga xam ne xad faatahu faat na ko xalfa imaam ci gannaaw ilimaan xuddima yoo xam ne jiitaleef na ko xuddima xam ne jiitaleef na ko nee na nga waral ci maamoom mu fay li nga xam ne moom la ko ilimaan rawe voilà ilimaan mooy ki nga xam dañ ko jiital mu jiite ñu kooku la ñuy wax al imaam ki nga xam ne yow dañ laa jiite kooku la ñuy wax al maamoom mooy kiñ jiite dégg nga maamoom moom yi mooy kiñ jiite bu la ilimaan rawee loolee mu la rawee bu ilimaan sëlmalee danga war a jóg nga fay ko waaw ko war a fay nee na kon loolu warteef la dégg nga lu war la kon as-subhu mu ne suba waxtuwam la dal axbaari fa fóore ya min saadiqil fajri mi ngi tukkee ca dëggu fajar ilal isfaari ba ca set ka kon daf lay jàngalit waxtu yi balaa ñëw ci buñ la rawee nooy fayee léegi day njëkkee ci suba nee na waxtoom ni ko boroom xam-xam yi jàngalee mi ngi tukkee ci fajar dëggu fajar bu ñëwee ba ba fajar xar dafa am nag kaasibul fajr am saadixul fajr moo tax mu indi saadixul fajr foofee dégg nga xam ne dañuy wax ne bu fajar xare boo xoolee penku bi day am ab weex-weex mel na rëdd bu weex nga xam ne fa lay leer ngay tàmbalee di leer ba bët set foofee fala fajar tàmbalee ba mu dem nag ba ca isfaar muy bu ñu demee ba bët set voilà ba nga xam ne dara luy nuroog ab lëndamaay nekkatut ci jaww ji nekkatut ci asamaan si nga xam ne bu koo gis da nga ko xàmmee bu boobaa moom la ñuy wax al isfaar bu boobaa fa la waxtu suba yem waaw li ñuy wax muxtaar nag foofu la yem léegi nag fa in yafut ka neem faat na la rakkaatun ab rakkaa min ha ci tisbaar faqum jógal bi xayri takbiirin ci lu kàbbar isan boobee waji te nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndayi téere sa boroom wa suratin aku saar maa jëhrin ànd akuk béral wala taqunut te bul xunóot isa ma waxa neem tàbbi na neem xewoon na nee na bu dee benn rakka daf laa raw ci suba maanaam yow dangaa ñëw fekk ilimaan am benn rakka yow nga ànd ak moom benn rakka kon léegi benn rakka raw na la yow am nga benn rakka kon bu boobaa bu ilimaan sëlmalee neel ñokket nga jóg te bul wax allahu akbar
yow toog nga taaye ilimaan nee na asalaamaaleykum jógal taxaw boo jógee rek nga ne alhamdulilahi rabbil alamin arrahman rahim daal di tari mooy wa te nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndey téere sa borom mooy fatiha bu fatiha jeexee wa sóoratin nga teg ca aw saar waaye nag maxa jahrin ànd ak béral dégg nga saar woowee ak fatiha boobee da nga koy béral mooy da nga koy jàng ca kaw ndax ilimaan da koo jàng ca kaw waaye nag li bees fi yow day mel ni mooy boo jógee bul wax allahu akbar maanaam booy fay benn rakka boo wii la rawe booy jóg bul wax allahu akbar lu tax doo wax allahu akbar parce que yow benn rakka nga ànd ak ilimaan waaw ilimaan daal di toog yow nga daal di toog xam nga yow bu doon yow kisey julli fi mu toll nii foofee nga toog doo roo faa woon a toog ndax benn rakka kese nga amagul loolu bul ko fàtte te rakka boobee nga am maanaam toogaay boobee ba nga koy def dangaa wax allahu akbar kon allahu akbar boobee nga waxoon ba ngay toog te waroo woon a toog ilimaan moo la forcé nga toog allahu akbar boobee nga wax ba ngay toog mooy allahu akbar ba nga waroon a wax booy jóg taxaw di indi benn bala dese moo tax booy jóg di indi benn bala nga war a fay da ngay jékki-jékki rek jóg ne ñokket daal di taxaw commencé jàng faatiha waaye bul wax allahu akbar daal di jàng faatiha ba aku saar wala faatiha ak i aayaat te da nga koy beral bu dee ilimaan xunóotoon na it du yaru jërut ngay xunóotaat mooy wala tax xunóot te bul xunóot ndax ilimaan xunóotoon na dégg nga ko wa waxtu zuhri waxtu tisbaar moom min zawali shamsi ma nga tukkee ca jeqar bi ku jant ba li aaxiril qaamati ba ca mujjug taxawaay ba doona nukkuriñ ci lu dul wetti mu ne waxtu tisbaar day moom mi ngi tukkee ci li ñuy wax zawalu shams zawal digg bëccëg bu ñu demee xam nga jant bi bu xëyee day jóge penku est jóge est dañu wax loolu mu gën a ndax mu gën a kii dégg nga bu ñëwee nag ba tiim la ba nekk ci digg ci asamaan si nga xam ne léegi nekkutut est nekkutut ouest maanaam nekkut ci penku bi nekkul ci soowu bi waaye daf laa tiim nga xam ne sa ker mi ngi commencé wëlbatiku di jëm soowu bu boobaa fala muxtaarum tisbaar tàmbale foofee moom la ñu woowee zawalu shams fala tàmbalee di dem ba ca aaxirul qaama mu jug taxawaay ba mooy buñ demee ba takk ba mën a ba nga xam ne boo nattee sa takk ndeer yéen ñaar yéenay tolloo bu boobaa fala muxtaarum tisbaar yem kon muxtaarum tisbaar boo demee ba sa takk ndeer nga xam ne jeex na yow sa takk ndeer jeex na commencé wëlbatiku nag jëm soowu mooy ouest fala muxtaarum tisbaar tàmbalee xam nga sa takk ndeer bi day yokk di dem boo demee ba nga xam ne yow boo nattoon sa takk ndeer bi yéen ñaar yéenay tolloo bu boobaa kon fala muxtaarum tisbaar yem way ndefut ka neem faat na la rakkaatun ab rakkaam min ha ci tisbaar faqum jógal bi xayri takbiirin ci lu dul kàbbar waji te nga dikkee bi xayri ummi ci ngën gi ndey wa sóoratin ak saar sirran ci ak yelu wajlis te nga toog baxdaha ci gannaaw walta tashahad te nga taaye waltu sallim te nga sëlmal tan fu si kon nga sell bu dee ne benn rakka daf la raw ci tisbaar noo koy fay kon ànd nga ak ilimaan ñaata ñett kon benn ma raw bu ilimaan jógee bu ilimaan sëlmalee neel ñokket te bul wax allahu akbar déedéet lu tax doo wax allahu akbar parce que yow toog bi nga toog ànd ak ilimaan loola sam ñetteel la woon dese nga benn te am ñetteel kenn waru faa toog te toog nga fa te ba ngay toog dangaa wax allahu akbar boobee mooy remplacer allahu akbar bi nga waroon a wax booy jóg bu ko defee kon ilimaan rawee na la benn rakka bu sëlmalee neel ñokket jóg bul wax allahu akbar nga jàng faatiha aku saar nag nga yellu ko ndax tisbaar ngay julli lu tax ngay jàng faatiha aku saar parce que ilimaan rakka ba mu la rawee da caa jàngoon faatiha aku saar yow ban rakka moo la raw mooy rakka bu njëkk ba lu ca ilimaan jàng faatiha aku saar kon léegi yow it booy fay rakka boobee yow moo mujj ci yow waaye moo njëkkoon ci ilimaan kon boo koy fay danga cay jàng faatiha aku saar ndax faatiha aku saar la ci ilimaan jàngoo bu ko defee nag nga daal di taaye daal di sëlmal bu ko defee mu daal di jeex ndax parce que benn rakka lañ rawee
wa haysuma yafutka fum la faate minha ci tisbaar rakaataani ñaari raka faxum jógal wa kabbir te nga kàbbar watlu te nga jàng umma zil xisaani nday borom rafet ga wa suuratan aku saar sirran ci ak yelu wala tajlis tebul toog isan boobee ba li fi nekk ji na nga dikke bi raabiatiha ci ab ci ñeenteelam ba li tan fusa ngir nga wéy bu dee ne tisbaar ñaari rakka moo la ca raw kon ànd nga ak ilimaan ñaata ñaar kon ñaar nga ànd ak ilimaan ñaar raw la kon bu boobaa bu ilimaan sëlmalee neel ñokket nga wax allahu akbar ndax yow ñaar nga ànd ak ilimaan ñaar yooyu toog nga fa danga faa war a toog ci kon toog nga fa wax nga allahu akbar kon téewul bu ilimaan sëlmalee it booy jóg da ngay wax allahu akbar loolu kon bokkut ak bu la rawee benn rakka kon boo la rawee ñaari rakka ci tisbaar bu ilimaan sëlmalee da nga naan ñokket jóg wax allahu akbar daal di jàng faatiha aku saar yelu ko nag daal di rukkoo daal di sujjóot waaye foofa bul fa toog di taaya de déedéet parce que ñaar la rawee kon ñaar nga war a fay kon moo tax kon boo sujjóotee ba pare da ngay jógaat taxaw nga indiwaat rakka boo xam ne danga cay jàng faatiha aku saar doog a rukkoo nag doog a taaya doog a sëlmal ilimaan ñaar rakkaayam la rawee ñaar rakkaayam la yu njëkk ya lan la ca jàng faatiha aku saar kon yow it ñaar rakkaay yooyu nga war a fay ñaar rakkaay yu njëkk ya lañ la rawee kon it booy fay ñaar rakkaay yooyu gannaaw ba ilimaan da caa jàngoon faatiha aku saar yow it dañ cay jàng faatiha aku saar waaw ilimaan bu la rawee ñaar rakkaay ci tisbaar bu sëlmalee da ngay jóg wax allahu akbar nga jàng faatiha aku saar dégg nga du rukkoo sujjóot jógaat indiwaat rakka boo xam ne dañ cay jàng faatiha ak saar rukkoo sujjóot daal di taaya doo ko sëlmal noonu lañ koy lijjante wa haythuma faatat fu mu fi faate salaasu rakaatin ñetti rakka minha ci tisbaar faqum jógal bi xayri takbiiran ci lu kàbbar waate te nga dikke faatihatan faatiha wa suratan aku saar sirran ci ak yelu te ko nanga ko jublu wal tajli sante nga toog daa tasahudin di boromuk taaye waqum te nga jóg wa ji te nga dikke bi rakaatin ci ab rakka bi ummi zikri ci ndey faatiha wa suratin aku saar bi laa julusin ci lu jataay yajri bopp dana xew dana daw summa taati topp nga dikke bi rakaatin ci ab rakka bi ummi ca ndey ja faqat dong mu sirran di aji yelu kon fal qadaa u fay ga saqata rot na an ka walis la bu dee ne ñetti rakka moo la raw ci tisbaar kon wax na la bu la benn rakka rawee nuñ koy faye wax na la bu la ñaari rakka rawee ci tisbaar nuñ koy faye kon tey mu ñëw léegi ci bu la ñetti rakka rawee noo koy faye bu dee ñetti rakka la raw kon ñaata nga ànd ak ilimaan benn kese benn nga ànd ak moom kon bu jógee bu sëlmalee yow war ngaa indi yeneen ñetti rakka jàppal lool ñetti rakka yooyu ngay indi boo sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar parce que yow ilimaan benn rakka nga ànd ak ilimaan te benn rakka boobee da nga faa toog te xam nga ne benn rakka ilimaan a tax nga toog fa waaye bu doon yow kese doo fa toog te ba ngay toog da ngaa wax allahu akbar boobee mooy remplacer ba nga waroon wax booy jóg taxaw kon bu ilimaan sëlmalee neen ñokket jóg te bul wax allahu akbar looy jàng faatiha ak saar dégg nga boo jàngee faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot daal di taaya ndax léegi ilimaan benn ba nga àndoon ak ilimaan ak benn bii nga jot a fay nii kon muy ñaar da ngay toog dégg nga kon dese nga ñaar kon boo taayee ba pare da ngay jógaat taxaw nga jàng faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot mais foofa bul fa toog de parce que yaa ngi ci sa ñett benn ba nga ànd ak ilimaan ak ñaar yi nga jot a fay moo tax da ngay jógaat boo jógaatee nag rakka bu mujj boobee ngay indi nag faatiha kese nga day jàng bu ko defee nag daal di rukkoo sujjóot doog a taaya sëlmal ñu waxaat ko bu la ilimaan rawee ñett rakka ci tisbaar kon léegi benn rekk nga ànd ak moom kon bu sëlmalee war ngaa fay ñett bu sëlmalee da nga naan ñokket jóg te bul wax allahu akbar jàng faatiha ak saar rukkoo dooli sujjóot taaya
ndax mooy sa ñaareel boo taayaa ba pare nga jóg taxaw daal di indiwaat rakka boo xam da nga cay jàng faatiha aku saar daal di rukkoo sujjóot waaye foofu bul fa taaya parce que mooy sa ñetteel nga indi baneen muy am ñeenteel waaye ñeenteel ba nag faatiha kese nga cay jàng lim ne da nga koy yellu loolu moom xam nañ ko parce que tisbaar ngay jàng ngay julli tisbaar moom dañ koy yellu kenn waru koo jàng ci kaw kon noonu la ñuy fayee buñ la rawee ñetti rakka ci tisbaar waaw da ngay jël wax yi nga boole kook waxtu asrina waaw waxtu asrina waxtu sunu tàkkusaan injala feeñ na min tamaamil qaamati tukkee ca matuk taxawaay ba al ula bu njëkk ba ilaa waxtu sfiraarin ba ca waxtu gel ga waxtu tàkkusaan fa ma la waxoon ne la fa la waxtu tisbaar yam mooy sa takk ndeer bu leen demee ba yéen ñaar ngeen tolloo foofee la waxtu tàkkusaan ya tàmbalee kon fa ma la waxoon ne la wala fam la waxoon ne la fa la waxtu tisbaar yam fa la waxtu tàkkusaan it tàmbalee kon mooy boo demee ba nga xam ne yaag sa takk ndeer yéena tolloo foofu la tàkkusaan tàmbalee di dem bu ñu demee ba na nga xam ne nag jant bi mi ngi commencé jóge ca weexaay ba mu nekkoon di commencé xonq nag bu boobaa fa la tàkkusaan yam waaw moom la tuddee isfiraar mooy zone jant bi commencé naa zone bu ko defee kon fa la waxtu tàkkusaan yam mu ne wala ansru tàkkusaan nag moom fil xadaay ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la xarfan bi xarfan muy mbir muy araf bi xarfin ci aw araf xinte kulli xibrin fa bépp fóore tàkkusaan nag du fi nekk di la ko détaillé naan la bu la benn rakkaa rawee ak bu la ñaar rakkaa rawee wala bu la ñett rakkaa rawee déedéet du ko def ndax nee na tàkkusaan mook tisbaar ñooyam nuñ leen di fayee bu la tisbaar bu la ci benn rakkaa rawee na ma la waxoon ne la noonu nga koy fayee mooy da ngay jóg te bul wax Allaahu akbar jàng faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot taay sëlmal même tàkkusaan noonu nga koy fayee la ma la waxoon ci tisbaar ne la bu la ñaar rakkaa rawee na nga koy fayee te mooy da ngay jóg wax Allaahu akbar jàng faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot indiwaat beneen rakkaa jàng ci faatiha ak saar rukkoo sujjóot daal taay sëlmal même chose bu la tàkkusaan bu la ca ñaar rakkaa rawee même noonu nga koy fayee la ma la waxoon ci tisbaar ne la bu la ca ñett rakkaa rawee na nga koy fayee te mooy da ngay jóg bul wax Allaahu akbar jàng faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot daal di taaya jógaat indi rakkaa boo xam ne da nga cay jàng faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot bul fa taaye ndax da ngay dese nga am ñeenteel daal di indi ñeenteel ba nag faatiha kese nga cay jàng daal di rukkoo sujjóot daal di taaya sëlmal tàkkusaan it bu la ca ñett rakkaa rawee même chose noonu nga koy fayee kon niñ la wax ci tisbaar bu la ci benn rakkaa rawee wala ñaar wala ñett ni nga koy fayee tàkkusaan it bu la ca benn rawee wala ñaar wala ñett même chose la ñoo bokk lépp amul dara luñ wute ci yellu gaag lépp kon léegi loolu mooy tax kon yow da ngay fexe ba maîtriser tisbaar buñ la ci rawee benn wala ñaar wala ñett noo koy fayee rek noonee ñu la wax noonee tàkkusaan it même chose la kon yaakaar naa foofu la ñuy yem incha allah bu ko defee bu ñu ñëwaatee tàmbalee nag ci timis voilà bu ko defee daal di indi timis daal di indi gée voilà après it dana la jàngal ab rakka lan mooy wane ne bokk nga ci wala bokkoo ci rakka bi raw na ma wala rëwuma fan ngay fekk élément ba tax nga ne rakka bi raw na ma wala rëwuma loolu it dana la ko jàngal après bu paree ci tisbaar ci gée ak timis lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dënk ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.